le golo ih jël na boolu ginaar gi sama ndogu lii waa koñ bi génn leen nijaay jàppal de fu mu yóbbu suñu ndogu bi sama ndogu lii waa koñ bi génn leen golo baa ngi si koñ bi jël na sama boolu ginaar li ma war a ndogoo génn leen booy jàpp leen nangu leen boolu ginaar gi jàpp leen ko ku ko jàpp ma may la pooju ginaar bi koj leen ko nijaay dawal ay waay nijaay dawal suñu ginaar bu ko yóbboo duñu ndogu ku ko jàpp ma may la pooju ginaar bi Laaju Mbuluxu dégg naa golo bi dafa sàcc sa ndogu bi démb yóbbu ko. yow Jackson foo yëgee loolu sax yow Fatou Pabar laa romb si marché bi sànq elle a dit à tout le quartier nee na golo bi dafa sàcc sa ginaar gi. encore Fatou Pobar waa Fatou Pobar daal nii lañu koy bàyyee xanaa booy nettali ba weeru koor ñëw nga war a mën a noppalu football sax dafa am mi-temps waa Fatou Pobar moom lu tax du mi-temps mais Mbuluxu il est temps de régler l'histoire de ce singe nañu lijjanti golo bi. Jackson yow yaa gën a tapet ba pare naan nañu lijjanti golo bi barki démb bi ñu golo bi dàqajee si àll bi yaa njëkk a ñam say tànk ba pare ngay wax yow nag ñamoo say tànk yow nga fiddi ba sa tëstan yi jeex ngay ñëw fii di wax. attention Jackson tu es chez moi ak sa bopp bu tàcc bi di mel ni jaxatu sa jaxatu nijaay. jàppale looy daw taxawal su ma la jàppee rek registré ru waa Modou yow danga ma bëgg a rey soo ma tiitalee ma crise cardiaque dee loo may wax bal ma yow duma la tiital sama xarit nga ngir yàlla Modou maa la ko ñaan dama woor ba heure bi wax ji mënuma ko waa grawul ana ndumpe yow looy doyee ndumbe ginaar moom mooy xeeñ ginaar chicken yow bu la chicken xeeñee sama kër ngay ñëw man xawma lu ma def yàlla weeru koor gu jot mënuma ko sax woor ci jàmm tey golo yi ñëw suba dof yi ñëw gannaaw suba nappkatu jaan yi registré ru yaa ngi may tooñ man du ma nappkati jaan de xam naa ne doon nappkatu jaan yow lekkatu ginaar nga waaw kay man ginaar rek la bëgg ginaar bu ni saaf lakk ko bu am tuuti mayonnaise si côté bi ba nga ma tamit ma amal tuuti pomme de terre ak soo mënu dëxam béppe adduna juróom-ñaar dof bu am condition moo si gën a bon yow dofoo rek yam si dangaa doppooral moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam xale yi livre yi bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi yéex ñàkk la daw leen taka